Salaamu alaykum mbokk yi àndal chaîne YouTube Daari Alquran. Ñu leen di nuyu di leen dalal ci vidéo yi ñu baaxoo def chaîne bi di ñëw ci leçon yi comme ni ñu ko baaxoo di defee di la fàttali bu dee ni abonné goo da ngay dem YouTube nga bind Daari Alquran. Bu ko defee comme noonu ñu la ko wanee ci écran bi bouton s'abonné bi dana génn nga bës ko bu ko defee nga bës bouton j'aime bi bës bouton notification bi mooy tax bépp vidéo bi ñu dugal nga mën nga gis. Comme ni nga baaxoo defee di ñëwati ci leçon yi rek xam ngeen ni leçon bi jàll ñu ngi résumé woon maanaam liñ jot a jàng ci semaine bi jàll wala ñaari semaine yi muy ubu tusu ba mu jeex ubu tu su ju xu xu du zu ru zu su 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 bu tu zu ren ru fu xu ku lu mu nu hu wu yu foofu nañ yemal ba tey tamit alphabet bi foofu la yem. Bu ko defee ñu war a continuer li ci topp version bu ñu mën di jeexal dañuy jël version boobu ñu ijji ko boole ko par exemple tey bañ jeexalee version bu njëkk bi muy abatasa ñëw nañ si moom ay maasam fi muy nekk ci kaw ñu jël ko ijji ko boole ko ndax jël version bi stock muy IBTC ñu jël ko moom ay maasam ijji ko boole ko ñu jeexal version Ubuntu moom it kon dañ ko war a jël ak ay maasam ñu xam nan lañ koy ijjee ak nan lañ koy boole. Boo gisee tey xaraf boobu ñuy tàmbalee boobu mooy bu gis nga jàngoon nañu u bu kon bu mi ngi noonu la ma stopp zi jàngoon nañu i bi ti si ji xi xi di zi jàngoon nañu zi kon ñu jàngoon nañu bu ak zi ñaar yi léegi nga boole leen nga taqale leen ñoom ñaar comme ni ñu taqaloo noonu nga waxee leen noo xamante ni dañuy taqaloo mu nekk buzi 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 nga boole ko mu nekk buzi nga jël ra gi tekk si mu nekk ra nga boole ko mu nekk buzi ra buzi ra gis nga noonu rek la ñuy ijji noonu la ñuy boole kon bis topp di bu ba tey ñuy wàcc si bu ñu bu ñëwaat na waaye bis topp si suuf lañ ko maasa hein jàngoon nañu i bi ti si ji xi xi di zi ri zi si shi si bi ti zi hein hein jàngoon nañ ko gis nga hein moo nekkaat nii kon ñu xool mu nekk bu hein bis topp di sa sa bu ñu ko boolee lu muy nekk bu hein sa bu hein sa du stop di tu jàng nañu u bu tu ah tu ñëwaat na fi kon du stop di ri ñu boole tu ri mu jox la tu ri nga jël kaggi tekk si mu nekk turi ka noonu dong la ñuy ijjee noonu la ñuy boole du stop di tu ba tey tu ñëwaat na tu bi bi gis nga i bi fii bi la si suuf lañ ko maas bu nga maasoon si kaw masque yett lu muy doon ba bu nga maasee si kaw masque lunk mu nekk bu waaye fii li nga maas suuf moo tax bi kon nañu wax tu bi han tu bi han gis nga boo xoolee han ci kaw lañ ko maas waaye bu ñu ko maasoon suuf lu muy nekk hein hein comme bi ñu wees sànq mu nekk bu hein hein gi si suuf lañ ko maas ñu dem fee ñu xool ñu gis que ñu masque ca kaw bu ñu ko maasee si kaw mu nekk han kon ñu boole ko mu nekk tu bi han tu bi han boo ko bëggee ijji ijji bu yomb danga naan tu bi han nga ñëw rek ni tu bi han tu bi han tu bi han bis topp di su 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 xi ba nga boole ko mu jox la fu xi ba fu xi ba fu xi ba du stop si suuf di bind bis digg bi ju mi han nga boole ko mu nekk ju mi han ju mi han du stop di ju hein
la batay hi ñewat juhi la bi stop di khu khu ri ha gis nga ha ak ha bokut ha ak ha bokut bi hal ha te bo xolé biñu jikon wax sang ci kaw bobu hala ha gis nga han mi mel ak ha une différence kon mu nek khu khu batay khu dañ koy deugal khuri ha bi stop di hu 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 gis nga hu ak khu bokut gis nga bo xolé biñ wax legui ni sante wess ko moy khu bi moy hu dañ koy oyofal comme ha mom mo nek wa di xama masculin donc mu nek hu kon mu nek hu zi ma nek huzima bi stop di hu hu patay hu mo ñewat mi la buñ ko boole limuy doon humila humila bi stop di da fi aha boko boole lim lay jox da fi ha da fi ha bi stop di du hi na boko boole mu jox la du hi na du hi na du hi na bi stop di zu gis nga zu zu si kaw len ko mas ma am long mo tax dañ nan zu ki ra boko boole lim lay jox zukira zukira bi stop di zu batay zu ñewat na zu bi ha ha nekul ha batay dama len koy leralat ha mu nek zu bi ha zu bi ha bi stop di ru fi ha boko boole mu jox la rufi'a rufi'a gis nga rufi'a nga boole ko mu jox la rufi'a kon def naani leer na leçon bi lol la won di len jajeufal ci suivre geynu suivre te commenter rek abonner ak zemier gep ñing ci content di len jajeufal baaxa baax lepp lu ci baax